bi noonu la ñu bari ci julli yi dañuy xaw a mel ni dañuy dañ dul bàyyi xel weer yi ndax dafa di nekk ci diggante rajab ak weeru koor te weer yi ci la ñuy yëkkati jëf yëpp di ko seedal suñu borom jëf yëpp ñu koy yéege ci yàlla moo tax nee na moom sallallahu alayhi wa sallam mu bëgg di ci woor lu bare ba ndax dafa bëgg buy malaayka yi ñëw di yóbbu jëf yi bu ñu ñëw di yóbbu jëfam fekk ko mu woor kon ku ci mën a woor dee ci woor ndax yonente bi bokk na ci weer yi da ëpp lu muy woor sama Aïcha radiyallahu taala anha nettali na ko ñuy fàttalikoo tam ci weer yi suñu kilifa bu mag koo xam ne liggéey na ci islam liggéey bu rëy mooy maam Cheikh Ibrahima Faati doon rakk Sëñ Tuubaa nekkoon loxol ndajooram la 4 lay doon Sénégal waaye fii mbokk yi nga xam ne ñoo fi bokk nekk ci yërmaande ji ngay xëy dañ ko yéene ñëpp ni ñu koy defee ci bis yu nekk la 14 lañ koy def ca Pavia ku ko mën a teeweet wala ku mënta dem itam balaa bis ba nga loo mën ci alxuraan nga jàng ko wala xasida yéene yoon bi Cheikh Ibrahima Faati ak njabootam ak julli yëpp ndax xañ na ci dama koy bàyyi loo xel ñëpp ku mën a teewee nag mooy li gën waaw mooy li gën ndax bis yooyu day bis yu am solo kon bayaan bi liñ ci jiital mooy dañuy jox suñu doom ji mu jànganu ayatul alxuraan ubbi na ko ni ñu ko baaxoo def bismillah tafadal mashkuura bismillahi rahmani rahim qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas ilaahin naas min sharril waswaasi xannaas allazi yuwaswisu fi suduurin naas minal jinnati wan naas sallallahu alayhi wa sallam. macha allah yal na yàlla musal na ci loolu nga muslu muy seytaane ak jinne yi ak bët ay làmmay waaye pexe lépp noonu ci yàlla musale asamaan yàlla nañ ci yàlla musal kon bayaan bi fi ñu koy doore mooy yéen tout tànk yi ngeen tàmmul yërmande ndax yërmande kat am na solo lool te yërmande yaa koy tàmbul bi nga nekkee ci kër gi say waajur ak say rakk surtout rakk yi boo nekkee sa rakk ci kër gi féete ko mag sa yaay bàyyi la fi dem liggéey wala sa bàyyi dem waroo nekk di ko dóor wala di ko jooyloo wala mu bëgg dara mënta jotu mënu koo def nga di ko ci seetaan loolu day yóbbu nit ki mu jëm ji ba day mujj soxal ab jullit dafa war a am yërmande yonent bi santaane ne ko Sëñ Tuubaa wax na ko ci téere yu bari boo demee ci suxaar dafay wax maanaam yàlla maa ngi lay ñaan mag ñi yërëm ndaw ñi nañu wer mag ñi loolu Sëñ Tuubaa da ko ñaan ndax lan xam ngeen fi ne asamaan yi juróom-ñaari fenn fu ci ne am na malaaka mu fay toog di xool jëfi nit ñi te di addis bu gudd boo xam ni yonent bi moo ko doon wax Muaaz ibn Jabal waaye bi ci gën a doy waar ci gën cee metti juróom-ñaari asamaan ba malaaka ma fa nekk di bëkk ne xam nga lu muy wirifee ndax ki doon jëf-jëf jii amal na yërmande ci nit ñi bu fekkente ni yow yaa ngi doon julli di woor natt asaka aj màkka julli guddi taxaw guddi yooyu yëpp boo ñëwee danaan man kat yàlla dama ne jëf jii naa vérifié borom ba xam amal na yërmande su amul war yërmande da ko danaan malaaka mi li ñuy wax alxabsa danañ ne wàcc leen jëf yi delluwaat leen ko ci borom du jàll di dem fenn te bëtt na jëf jooju bëtt na juróom-ñaari asamaan juróom-benn asamaan yi yëpp ba yëg si ci juróom-ñaari asamaan si fekk fa malaaka ma koy garde mu xool ba xam waa ji moom bi mu nekkee àdduna daana yërëm kenn ne bu fekkee nit ku wër di yërëm kenn dañuy delluwaat jëf ji kenn du ko nangu te xool na mel ni nit ko doon ab julli buy julli di woor nas asaka saraxe taxaw guddi di julli loolu jooju tuyaaba ñu wàccewaat ko ngir ñàkk am yërmande ak foo nekk say morom bëgg ñu yëkkati la yooyu mat lay bàyyi xel te yaa ngi koy tàmbalee ci sa ndaw kon bu ñu leen bàyyee te ci kër gi ak seen rakk yi dee leen yërëm sa bàyyi dem na kii sa rakk la dee ko yërëm bu nekk di xuloo moom di kecc ko konteeg moom loolu bu yàggee ba yàgg day mujj nit ki duutoo yërëmati kenn ndax ku yërëmu sa rakk mënul da ngay dem a dem ba màggaale loolu duutoo mën a yërëm kenn kon yërmaande ab jullit bi mu nekkee ndaw la koy tàmmal ko ko beneen bi ci topp muy loolu ñëpp rawatina jàngalekat yi moo xam yéen ñi nekk fii ci daara ñu ngi leen di sant ndax dimanche bi ngeen am rek ñëw di jàngale fii te kenn lañ ci dul fay benn dërëm contraire bi sax liy dundal daara ji saa su ngeen ci participer loolu mooy def te yàlla rek tax waaye nag na fu ci waaye tegal sa tànk gën koo dëgëral ndax ku yàlla defal xam-xam ba noppi xam-xam ba nga nëbb ko bañ koo xam ne loolu musibam naaru laay yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax benn xadis mu ni maa min rajulin yaxfasu ilman fa kattamahu ila ata yawma alqiyama muljaman
bi li jaami mina naari a'aazana allahu minha yonente bi nee na amul kenn koo xam ne yàlla da ko jox xam-xam xam-xamam boobee xamlewu ko lu may da koo nëbb ba faatuwaale ak xam-xamam boobee dimbaliwu ci kenn xamalu ci kenn dara nee na bu faatoo bu ëllëgee yomal xiyaam bu ñëwee dañ koy ngalaab ni ñuy def aw fas ngalaab ji ci sawara lañ koy jële ngalaab kon xam-xam bu la ko yàlla joxee ab cër la boo xam ne da nga ko war a xamle jaama ci yàlla waaye woo yàlla jox la xam-xam ba nopp nga téye ko nëbb ko ba faatuwaal ko ëllëg mbugal mu rëy mi ngi la cay fekk kon na ngeen yéen ñi nekk ci daara ji góorgóorlu ci xam ne na ngeen ko yokk bu baax a baax a baax keneen koo xamante ne yàlla defal na ko xam-xam itam fa mu nekk na ciy góorgóorlu di ca xam ne xam-xam deesu ko nëbbu dañ koy xam ne kon sëñ Mbaye attarjama bi loxo di Italie. Assalamu alaikum. Oggi sono stato parlando sempre a noi ragazzi di quando siamo a casa, che magari i nostri genitori ci lasciano da soli a casa, i nostri fratelli, di trattarli bene e di avere pena per loro. E non stare a casa a litigare con loro, fare casino, o se gli serve qualcosa lasciarli là a guardarli. Perché se noi non li aiutiamo in quel momento, loro che saranno con questa cosa e non sarà una cosa buona per loro. Perché magari in futuro tu avrai bisogno di loro e loro non sapranno come aiutarti. Quindi cerchiamo di impegnarci a trattare bene i nostri fratelli, a insegnargli le cose, a fare le cose per loro finché non saranno capaci. Assalamu alaikum.